ngeer ngay am nii ngeer Fësën borom bentali ma ñëwoon ci défilé de mode bi nii ñëw naa nag gis naa affaire yi moom kon nu ma la ko waxee woon rek newoon naa la lépp xale moo koy def bis bu ma ñëwee laa leen waxoon ni lépp loo gis rek xale moo koy def moo tax wane naa sama bopp ku ma bëgg a fekk si nag sama atelier maa ngi en face pharmacie Bentali numéro bi di 77 615 81 97 ku ci bëgg nag mën ngaa ñëw foofu noonu lépp nag xale moo koy def comme lu ma leen waxoon la woon fa woon Nguer Fësën moom moo ngi fépp yaa ma gën a xam boo ko tàppee Instagram moo ngi foofu TikTok Instagram WhatsApp Facebook yëpp maa ngi foofu noonu xam nga rek xam nga lépp luy nelaw rek ci nit am na fooy toll rek yaa ma gën a xam day ñëw sa bopp te xam nga lu bëree bëri génnagul sax ci kanam tuuti la ñuy comprendre lu bëree bëri ku ci bëgg a gis leneen ak leneen nag na ma fekk biir Bentali